xool nag ngeen commencé instrumental yëpp dox ngeen xool bu may woy Fallou wuy ma may ma lool rek maa la ko ñaan wuy ma waaw xam nga li problème waaw li ngay def dafa doon loo xamante ni dafa valeur bi moom waaw nga sax xamuloo borom kër hymne national ñi ñëpp dégg nañ li nga ciy def yaakaar ni gars yi dégguñu ko de wala xamuñu ko dégg naa dégg nañu mais di ngeen ko bëgg a maye gratuit nii loolu laa bañ man non Fallou xaaral ma ñëw waaye xaaral ma ñëw dégg nga xam nga li problème bi ñun ñooy jox ñëpp rendez-vous képp ku ma gis Wally Bambey commencé borom kër ak Ramdaan da ngay ñëw mercredi prochain loolu dañ koy téye ñu ngi jox ñëpp rendez-vous mercredi prochain. mais oui ma bàyyi ma mu ñamal leen ci tuuti rek. non Wally. benn affaire la bàyyi ma may leen ci tuuti rek ma ñamal leen ci tuuti. Wally gars yi fay nañu. benn affaire la xam naa lu tax ma wax la loolu bu ko dog. affaire boobu dencal ko pare. jàppal ci loolu jàpp ci gars yi dem. Wally. jàppale ma ci loolu waaye. benn jàppal. Wally Bambey borom kër ak waa Ramdaan mercredi prochain nga teel a ñëw. wuy ma maa la ko ñaan bëy benn maa la ko ñaan. li nga ko def soirée waaw li nga ko def soirée gannaaw. ah bu ñu doog a commencé wante nag dafa am fu mu gën a fooree fi mu toll nii ba bëgg gars yi commencé woon borom kër bi ñu xool. nii nag maa ngi bëgg ñu wax. ok c'est bon. Sidi Wally Wally Bambey ngoog. nga ne Sidi Wally. ak ñu doon.
ko defee après morceau bi Wally Bamba xool ko te dafa civilisé Sidi mais Wally yow dëgg la bu ragal yow naa la woon léegi Wally moom yow li dañ leen déggee ndax ñu ñu bëgg Wally ñu bëgg voilà Wally Bamba xew na nag Serigne Saliou